5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Cheikh Bara Ndiaye nag ñu bëri jàpp ne mi ngi bokk Pastef waaye daal lu ci mën di am ni ki démb teewoon na foofee ca méga meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote woon na ko foofee ca Kër Massar ñu bëri ci Sénégal yi nag instant bi nag ñu ngay njort na ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye dafa ànd ak Ousmane Sonko tax rek lu Ousmane Sonko def mu koy défendre waaye daal lu ci mën di am ginnaaw Cheikh Bara Ndiaye bi mu wootee foofee ca émission bi nga xam ne rek Sanjogu mi ngi koy amal ak Baye Assane Mesre ak ki nga xam ne rek moo di Souaibou moom nag daanay woote foofee di wax na daal li tax mu teew foofee daal nekkul lenn loo xam ne rek mooy ak far dafa teew en tant que sénégalais gis ne kat jamono ji dañuy jaay doole ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi Ousmane Sonko nag bokk si ñoo xam ne fas yéene nañ xeex rek ngir daal Sénégal daal mën a jóge ci ak nooteel moom nag mu teew fa rek en tant que sénégalais ngir daal ànd ak moom dooleel ko rek ci xeex bi nga xam ne jamono ji mi ngi koy xeexal Sénégal Cheikh Bara Ndiaye yi mu ci kàddu yi ba tey di wax ne ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi nga xam ne déposé na ab plainte teg ko ci ndodd ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne Cheikh Bara Ndiaye daf ko tuumaal ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko rek foofee ca Takuso ca Walf TV moom ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr nag déposé ab plainte teg ko ci am ndodd waaye Cheikh Bara Ndiaye yi mu ci kàddu yi di wax ne rek ki nga xam ne moo ko bindal plainte boobee daal bu ko xamee dina ko porter plainte parce que nag la mu def jaariwul benn yoon dafa jël ab numéro téléphone am daal koy bind ci la nga xam ne rek moo di plainte boobee waaye nag su ko xamee rek moom daal dina ko porter plainte parce que nag amul benn droit di jël ab numéro téléphone am di ko def ci la nga xam ne rek moo di plainte boobee mu bind moom Adji Sarr waaye daal lu ci mën di am Cheikh Bara Ndiaye tiitul benn yoon ci plainte ba nga xam ne Adji Sarr daan koy bind teg ko ci ak ndoddam parce que nag moom la wax daal moo di ne waxut ak Adji Sarr dafay wax rek ngir Sénégal Adji Sarr ñuur ko Adji Sarr taxul muy wax dafay wax rek ngir am réewam Adji Sarr nag jàpp ne daal def na ko loo xam ne war na ko porter plainte ñu wax ci beneen xibaar mu di Ousmane Sonko ni ki démb méga meeting bi nga xam ne woote woon nag foofee ca Kër Massar bëri woon na mbooloo moo xam ne takku na lool waaye daal lu kenn mësul gis lañu gis démb foofee ca Kër Massar mu di mbooloo mu bëree bëri góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp teewoon foofee ca Kër Massar ngir teewal la nga xam ne rek moo di méga meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko mu tekk loo xam ne nag jaaxal nañu bëri ñekk yoo xam ne daal wax dëgg yàlla yombul benn yoon nga dajale mbooloo moo xam ne toll na nii ku nekk rek taxaw di la déglu ñëpp bàyyi si ñitti daal ñëw teew ci sam ndaje loolu nekk loo xam ne daal Ousmane Sonko moo ko amagul fii ci Sénégal moom nag Ousmane Sonko njiital Pastef maire ba Ziguinchor ni ki démb yëkkati na ay kaddu teg ko ci dodd ñi nga xam ne rek ñoo fare ci nguur gi moom nag ma ngay wax ne daal ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi jamono ji daal bu Sénégal tàkkee ñoom dañu ci génn jamono ji ma ngay wax ne sax Macky Sall su moytuwul ak nguuram dana daal di daanu balaa 2024 moom Ousmane Sonko ni ki démb daal tàngoon na jër yëkkati ay kaddu rek di ko jëmale ci ñi nga xam ne rek ñoo féete ci pouvoir bi yëkkati ay kaddu yu tàng jër di ko teg ci seen ndodd dem sax bay wax ne ñi nga xam ne dañ leen téye ci yoon bi ñi nga xam ne rek bëggoon nañoo ñëw ci méga meeting bi Ousmane Sonko di wax ne ñi nga xam ne police téye nañ ci yoon bi su leen bàyyiwul ñoom buñ paree danañ lijjanti loolee waaye daal lu ci mën di am démb ñi nga xam ne ñoo doon ñëw daal bëri woon nañ lool am na sax ñoo xam ne dañoo mujj di dugg ci ay oto bagage pour rek bañ police yi gis leen waaye lu ci mën di am Ousmane Sonko ni ki démb tàngoon na jër foofee ca Kër Massar voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal